jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di RTV Dakar. li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek daal dinay xew foofa ca diwaan bu Kër Mbay Fall nag ab xale bu góor dañu daal di jamate ba mu ñàkk ba kanam yëf yi nag mu ngi daal di xewee guddik àllarba jëm nag alxames foofa ca diwaan bu Kër Mbay Fall ab xale bu góor boo xamante ne rek atam mu ngi toll ci ñaar fukki at ak ñaar la ñu daal di jamate paak ba mu ñàkk ba kanam yëf yi nag mu ngi daal di am ginnaaw xeex bi nga xamante ne rek moom moo daal di woon am nag ci la ñu ko faat yëf yi nag mi ngi daal di xew rek niki àllarba fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Kër Mbay Fall ki nga xamante ne rek moom moo jamaate paaka nag ay atam mu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñeent ki ñu faat mu ngi am ñaar fukki at ak ñaar bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy jot kooku nag faatoon dafa daal di rek daw ginnaaw bu ko askan wi dàqee nag mu dem làqatu ju rek ci wetu gendarme yi nekk ci teer ba waaye nag bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi mujj yi nga xamante ne daal dinañu koy am nag moo di ne moom daal dinañu koy teg loxo jamono ji ñuy wax ak yéen police bu Zac Mbao daal dina koy teg loxo ba daal di koy placé rek ab garde à vue ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy addu rek wax ci dépense yi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna nag daal dina koy def moom Guy Marius Sagna nag ne da daal dépensé wuñ lu toll ci 12,12 milliards de francs CFA ci diirub ñetti weer képp rek comme nag ñu ko ñenn premier ministre yi defee woon waaye nag la ñuy jote dépensé wu rek mu ngi toll ci 3,3 milliards de francs CFA nag ci diggante 1er avril ba 30 juin ki nga xamante ne rek moom mooy ilimaanu jëwriñ bi njëkk bi di Ousmane Sonko daal dinay waree na nag lii di rupture daal dinay am ginnaaw jubal ak jubbanti bi nga xamante ne rek diggoon na ko sénégalais yi moom Guy Marius Sagna la mu daal di wax nag ki fi mujj a nekk rek premier ministre bu Sénégal ci nguuru ko Macky Sall jotoon na dépensé wu lu toll ci 8,79 milliards de francs CFA ci diggante janvier jëm ci mars mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ci atum 2024 bii la xewoon nee na nag suñu premier ministre bi nag gàcce ngalaama moom Ousmane Sonko ndax li nga xamante ne rek daal dina koy dépensé mu ngi toll ci 3,3 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ni ki 1er avril jàpp 30 juin nag la ko daal di def ne la nag ci jeux olympiques yi daal dinañu gis nag bonne gouvernance bu mucc ayib ndax lii di jubal ak jubbanti nag moom mooy nekk premier saa su nekk rek ci kaw nag plan Sénégal bu ñu enchaîné di kaddu kii di Guy Marius Sagna moom nag daal di wut ca yam moom nag la mu daal di xam ne rek mooy ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko nag bu ministre yi bëri defoon ni moom wala ministre yëpp defoon ni moom ak ay directeur ak ay gestionnaire ko noonu nag réew bi di Sénégal dina jëm ca kanam ndax nag booba beneen Sénégal rek la ñuy daal di wax ak beneen xar-xam rek la ñuy daal di gis ndax nag bu yàggee rek dinañu gis Sénégal bu naat dinañu gis Sénégal bu dëggu di kaddu kii di Guy Marius Sagna ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci mbënn mi nga xamante ne rek daal dinay sonal nag askanu Touba kii di Maymouna Dièye nag mu nga xamante ne rek moom moo nekk ministre de la famille et des solidarités daal dinay yóbbu ndimbal nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom la mbënn mi daal di sonal lu toll ci fukki camion daal dinañ koy déployer ci dëkk bu sell ba di Touba ngir ñu manque ndox ma 50 électropompe déployer nañ ko lu toll nag ci fanweer jot nañu ko séddale benn moto pompe boo xamante ne rek lu muy manque toll na ci 1000 mètres cubes ay lal seen lim toll ci 700 lañ fa daal di yóbbu lu toll ci 1200 matelas dem na fa fukki tant ak juróom yoo xamante ne day jël téeméeri place 50 millions de francs CFA ngir ñu mën a jënd carburant def ko ci camion yi nga xamante ne rek ñoom ñooy yëpp nit ji ak armée bi lu toll ci nag ci 5000 moustiquaires maanaam daal 5 yu nandal daal dinañ ko fay joxe lu toll ci 300 bassin joxe nañ ko fa ay 500 pannes yoo xamante ne rek ak lu toll ci ay wantaay seen lim toll ci 100 wantaay yu ñu joxe daal dinañuy joxe nag ay t-shirt ay casquette ba noppi nag yemuñu ci ndax ñoom ñooñu nag daal dinañuy joxe rek li nga xamante ne rek moom mooy nag ay ndox yoo xamante ne rek mi ngi toll ci 3600 mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dinañu koy jël nag def ko ngir jàppale ñi nga xamante ne rek dañoo loru ci mbënn mi foofu ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar